bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yu tedd yi teew fii ci barab bu sell bi di jumaa ji ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci turu daaira muqaddamatul xidma bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk muy saytu jumaa ji ak li ci aju te ci biir liggéey boobu liggéey bii ñu nekk da cee bokk te mën naa ne sax ci ëpp solo la bokk mooy fexe ba lëkkale boole ñi nga xam ne ñooy jiite ci jàkka yi ñooy taxawee jàkka yi ci wàllu jiite ci wàllu nodd ci wàllu lu aju ci jàkka yi ñu fexe ba lëkkale leen di fàttalante ak ñoom ci luy gën a rafetal liggéey bi ak di ko gën a sellal yaakaar naa loolu benn liggéey gën a koo féete kaw ndax jàkka yi bu jagee rek lu baree bari ci askan wi dana gën a mën a jag ndax naka jàkk niñ ko xamee jàkk moo doonoon lépp jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkk moo doonoon lépp imaam moo doonoon lépp kon dañoo dem ba jamono soppeeku yu bari tasaaroo loolu nag lu ñu mën a dellu si waat la muy rôle bi nga xam ne jàkk wala imaam wala sax noddukat yooyu yëpp am nañ ko ci askan wi day loo am solo loolu moo tax amaloon nañ ci ay jataay ci biir koor gi rek mooy bi ci mujj boo xam ne gënoon naa yaatu waaye daayira bi gis ne xëy na dajale ñëpp ci benn yoon loolu mën naa am mu xaw a metti ci ñenn ñi muy koy def par ay groupe tànn yenn jàkk daje ak ñoom waxtaan ak ñoom sottante ak ñoom xalaat ci liggéey bi ngir liggéey bi gën a jëm kanam tey nag dañu fas yéene jëmaat rek ci wàllu googu muy wàllu noddu wàllu liqaam ba ci wàllu ilimaan muy jëmmi kiy jiite ni mu war a doxalee jëmmi tamit jàkka niñ ko war a saytoo ak la ca aju yooyu tomb lañ bëgg fàttalikonte ak yéen Sëriñ Abdul Xaadir Buso mi toog suñu wet di kenn ci membre daayira bi ràññiku ci lool ci wàllu xam-xam jàng tamit li mu war a jàng fii ci dëkk bi ci daara yi sëñ Afi Buso mi njiitu daayira bi di imaamu jumaa ji jóge fa dem ci école yi ci ndaam ba dem Maroc ba yàlla dogal mu am fa ay lijaasa yu kawe bind tamit ay téere yu am solo bi ci gën a fës rek muy tontu yi nga xam ne daan nañ ko laaj wala laaj yi ñu daan laaj Serigne Touba mu koy tontu mu fexe ba dajale yooye ci ab téere ci anam goo xam ne nii mënees na koo jariñoo ci àddina bi fépp mboolem defukaayu téere yu mag yëpp kàggu yu mag yëpp ci àddina bi foofu nekkee mën nañ ko faa jariñoo te moom moo ko liggéey kon kooku yaakaar naa ci wàllu jàkk ak la ca aju buñ ci fàttalee dana am njariñ lool kon ñu bàyyi ko mu ñëw ak ñun rek ay leeral xam naa sax jataay mën naa bañ a yàgg ab tënk lay doon rek am nafar lay doon ndax ñi fi nekk ñëpp ñu ci nekk am na loolu yàlla may ci xam-xam waaye nag fàttalante moom dadul lu weesu ndax bu jubéeree dana am njariñ ki xamoon dana gën a xam koo xam ne fàtte woon tamit dana fàttaliku koo xam ne xëy na amoon lu ko ci leerutoon tamit mu gën cee jariñu rek loolu lay doon kon Serigne Abdou Khadir dañ lay bàyyi kàddu ko bu ko defee nga soobu ci liggéey bi. bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu leen di nuyu yi gën a sell yi gën a kawe di leen ziar di jéggalu ci kàddu yi comme ni ko sëñ Seex waxee rek daf di ne buntu fàttaliku ci lañ nekk te fàttaliku moom xëy na suñu borom moo bindee doomu aadama noo xam ne day fàtte wala bokk yu baree bari da koy rëcce ndax xat-xati jamono buñ nee dañuy fàttaliku nag
bu mën a ñàkk am ku jël kàddu gi nafari ñëw gaaral loolu rek jotaay bi noonu lay tëddee insha allah ni ko Sëñ Cheikh waxee it ab tënk lay doon danaa ci wax ak wàll joxaat ko kàddu gi moom mu wax ci ak wàll gi ma ci wax nag day tënku rek ci noddu ak liqaam ak lenn ci jiite ilimaan xam nañ ne ñi séq jàkka di ci ëpp ñenn ñi ay noddukat lañu doon di liqaamaale léeg-léeg ñu ngi koy boole di jottali ñenn ñi nekk ay ilimaan léeg-léeg ñu cee boole di xutba wala ñuy def bayaan ña ca des mooy ñëw ca jàkka ja benn di ko saytu wala ñuy julli si wala ñuy boole yépp kon noddu ak liqaam am na wàccuwaay bu mag a mag ci jàkka mën nañ ne bokk na ci symbole yi nga xam ne sax wala bokk màndarga yi nga xam ne mooy gën a firndeel jàkka néegul suñu borom boobu ci laneen lu bokkut ak moom bu ñu tàmbalee ci nodd boroom xam-xam yi ci mazhabu imam Malik bi nga xam ne moom lañu Sëñ Tuubaa tënk ñoom dañuy wax ne noddu bu dee waxtu suba boo ko doon wàññi mi ngi toll ci fukki baat ak juróom-ñeent bu dul suba nag day toll rek ci fukki baat ak juróom-ñaar bu dee baati nodd yi nii lay tëdde allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala alfalaah hayya ala alfalaah allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah bu dee waxtu suba nag bu ñu waxee hayya ala alfalaah dañ ciy teg as-salaatu xayrun minan nawm wax ko ñaari yoon baat yi yépp ñu fi lim nag baat bu ci ne ci mazhabu imam Malik dañuy wax ne dañu koy baamtu baat yépp lañuy baamtu ba mu des benn baat muy laa ilaha illallah muy baat bu mujj te it daaneel bu ci ne dañ koy maas ka néeg daaneel bu ci ne dañ koy maas ka néeg boo naan allahu akbar ngay wax dañ koy maas ka néeg ashhadu an laa ilaha illallah moom it dañ koy maas ka néeg boo ñëwee ba ci xayya ala salaa boo ko maasutoon da nga naan xayya ala salaati waaye da nga koy maas ka néeg taa goo xam ne dafa tege ci kaw ha boo ko maasee maas ka néeg da nga koy soppi ha muy xayya ala salaa noonu lañ koy jànge xayya ala falaax tamit da nga koy maas ka néeg kon baat yépp nodd gi fi mu tàmbalee ba fi mu daanoo yépp dañ koy maas ka néeg danga ciy taxaw tamit tuuti soo ko jàll doo taxañ dara boo ne allahu akbar dangay taxaw tuuti nooyi soo ko jàllaat ba nodd gi jeex bu dee ñaari baati seede yi muy ashhadu an laa ilaha illa allah ak ashhadu anna muhammadan rasulullah nee na doon te sax baatu asalaatu xayru minan nawm moom it dañu koy wax ñaari yoon ñaari seede yi te mooy ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah danga koy wax ci suuf daal koy baamtu waxaat ko ca kaw sëñ bi teg ci ne looy lépp looy def da nga koy jësmu mooy da nga koy maas ka néeg jumla bu weesu rek kàddu gu daanu rek da nga koy maas ka néeg mu ne nag diggante kàddu yi nga ciy jaarale dara donte sax junj la di joxañ dara loolu gënut bu fekkente ne dangaa nodd ba mu yàgg am lu jaar sa digganteeg nga continuer jékki-jékki sëqat ñëw walla dara daal ngànt ñëw
bu boobaa diggante bu fekkee yàggut da ngay continuer rek bu fekkente ne yàgg na nag nga tàmbaliwaat nodd gi. léegi kon ci biir loolu am na ay njumte yoo xam ne kon ñu ngi koy gis ci léeg-léeg nodd yi nga xam ne danañ ko dégg ci suñu goxaan yi te loolu moo waral ndaje mi. ci misaal kenn du wax allahu rek laa waxoon laa gi rek lañ moo fi am lu ñuy xëcc laa googu kase te dañ koy xëcc gu yam kon kenn du wax allahu bari na loolu nag ci noddukat yi ñu koy wax aal googu kenn du ko xëcc. niki noonu allahu rek ngay wax hu kenn du wax allahu kenn du ko wax amul benn xëcc deesu ko bind deesu ko jàng. kon alif gi kenn du ko xëcc haa gi it kenn du ko xëcc. kenn du wax tamit akbar bari na loolu waaye kenn du ko wax akbar rek simple na yomb na te it boo ko defee doo gaañ sa bopp doo yàq maanaa mi akbar kese waxal akbar rek jàll ci la ci des waaye akbar xëy na xeetu neexal la waaye neexal la gu ci bokkut mbir boo bëggee mu neex da nga ciy dolli loo xam ne boo ko ci dollee cafka ga dana yokk waaye lii boo ko ci indee da ngay yàq cafka gi akbar moom kenn xamul lu mu doon. xëy na akbar nga taxañ ndax yàlla fi gën a màgg boobaa da ngaa laaj te fii dañuy saxal kenn laajut. niki noonu it kenn du wax akbar dafa mel na ñun wolof suñ jafe-jafe mooy dañuy xool li ñu war a xëcc ñu bàyyi ko ñu gàttal ko xool la kenn xëcculu ñu cay xëcc yi jàll rek kon allahu akbar rek noonu kese la. kenn du wax tamit ashhadu rek la ñuy wax kenn du wax tamit ashhadu yooyu yépp mi ngi am. kenn du wax tamit ashhadu déedéet. kon nañu xool yi ñu war a xëcc yi ñu war a taxañ ñu koy taxañ di ko xëcc li ñu war a gàttal di ko tënk ñu koy tënk. niki noonu tamit xëcc yu ëpp yi am ci allahu léeg-léeg da ngay gis allahu goo xam ne yow mi bëgg a toog sa xikaayatu nodd gi lu mu wax nga wax ko da ngay sonn ndax doo xam moom sawaay day xëcc rek di dem doo xam fu mu jëm. léeg-léeg nga gis laa ilaaha illallaah gu yàgg goo xam ne borom day jékki-jékki sëqat dab ko fa wala laneen laa rek doy na waaye dangay gis koo xam ne laa gi da koy xëcc ba buy wax illallaah da ngay yëg ne daa sonn ba jeexal tàkk noonu kenn du ko nodde. kon xëcc yu ëpp yi ci am ci laa ilaaha ak yi am ci allah ak baat yu ni mel jëru ko. kenn du waxit xayya ala salaa xayya ala salaa la ñuy wax waxoon naa leen taagi dañ koy soppi xayya ala salaa am na ñoo xam nag dañ naan xayya ala salaa xayya ala salaa mooy kaay leen julli xayya ala salaa nag mooy kaay leen jaaru kon gis ngeen ni muy xëttee maanaam mi. xayya alal falaax la ñuy wax kenn du wax xayya alal falaax xayya alal falaax mooy kaay leen ci àll bi kon day mel ne loo soppi rek mu soppi maanaam mi. kon loolu mën nañ ko tënk ci nodd bu dee liqaam nag moom nii lañ ay baatam nii la tëddee allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah xayya ala salaati xayya ala alfalaaxi qad qaamati salaatu allahu akbar laa ilaha illa allah noonu mooy baati liqaam. kon liqaam baat yépp day tóol baat yépp day tóol ba mu des baatub allahu akbar moom kese moom lañ ci wax ñaari yoon waaye baat yi des yépp day tóol xam wax nañ la ca noddu yépp la ñuy wax ñaari yoon ba mu des laa ilaaha illallah bu dee liqaam nag lépp benn yoon lañ koy wax ba mu des baatub allahu akbar.
liqaam itam baat yi ci ëpp dañ koy maas foofu la njëkk a wuteeg nodd moom da ngay maas ak néeg da ngay taxaw di jël di taxaw di jël bu dee liqaam nag moom da ngay maas di taxañ di dem dañoo wax ne dañ cee taamu nga taxaw ñaari yoon rek fi ngay njëkk a taxawee mooy boo waxee ashhadu anna muhammadan rasulullah ñaareel bi mooy bu liqaam gi daanu nga xam ne boo doon wax da nga naan allahu akbar wa ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah foofu ngay njëkk a taxawee xayya ala salaati xayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbar laa ilaha illa allah taxawewaat foofu léeg-léeg nag ku xaw a am condition tuuti moo koy man surtout bu fekkente ne dañ cee dugal ay xëcc yi léeg-léeg mooy yàggal lu bari xëcc yu yàgg yi te bari kon ñaari yoon lañu taxaw maas ak néeg te mooy ba waxee ashhadu anna muhammadan rasulullah ñaareelu taxawaay bi mooy ba waxee laa ilaha illallah dañuy bëgg nag képp kuy liqaam nga laab ndax dañuy jàpp ne booy liqaam mooy noppi nga ngir julli booy liqaam it nga jublu xibla loolu la ñu taamu léeg-léeg xëy na doo am ci jàkka yi waaye danga ko gis ci suñu jotaay yi aada yi koo xam ne day toll fële liqaam ngir bëgg rek yëf yi gën a gaaw jublu soowu liqaam ba wëlbatiku fudd nga kàbbar loolu gënut li gën mooy booy liqaam da ngay jublu xibla li gën it mooy képp kuy liqaam da ngay taxaw am na ci suñ jotaay yi da nga koy gis dangay gis koo xam ne day toog wala mu tëdd liqaam ba pare ne la may ma loxo ma jóg loolu gënut booy liqaam it na fekk sa yoo nekk ca julli ga na fekk nga pare pour julli am na ñu luugu ñoo xam ne dañ naan bu ngeen mënta liqaam ma liqaamal leen man julli naa ba noppi waaye bu ngeen mënta liqaam ma liqaamal leen wa kawnuhu mimman yusalli tilka loolu la Sëñ Tuubaa wax yow julli gi na nga pare pour julli ci xëy na léeg-léeg du ñàkk nga gis koo xam ne bañ a ñàkk palaasam mën na koo jaral yorul njàpp ñëw liqaam ba pare daan ne mën ngeen a julli man ma dem jàpp ji loolu gënut comme yooyu yëpp ay jëfi wolof la waaye liqaam ku koy def daa war a fekk nga waaj ba jekk jublu xibla taxaw ba noppi pare ngir julli Sëñ Tuubaa teg ci àttee liqaam mu ne képp koo xam ne dangaa bëgg a taxawal julli ngir jëmmi suñu borom booy liqaam fal yufri dan baat bu ci ne na ko wax benn yoon wal yu'riban musanniya takbiraha baat yépp yi danga koy maas benn baat rek nga ciy wax ñaari yoon muy allahu akbar te mooy booy tàmbali ak booy jeexal léegi nag boo toogee ñu lay liqaamal yow mi nga xam ne dangaa julli ci jumaa ji toog dégg liqaam mën ngaa bàyyi kii liqaam bu tàmbalee liqaam rek nga jug taxaw wala nga bàyyi bam liqaam ba noppi nga jug taxaw loo ci def rek baax na am na ñu naan nga jugaale buy wax xadd xaamati salaa moom lañ gën a taamu ndax boobaa day mel ne wax ji dafa dëppoo ak jëf ci waaye ci suñu jumaa yu mag yi li mat a bàyyi xel mooy am na ci loo xam ne bu ko ñëpp bàyyee xel ba nga xam ne bala ñoo jug rek ñu liqaam ba pare mën naa indi sàppee dëng kon bu ñu waaj rek bay fëgg micro yi di waaju julli képp koo xam ne sa jug yomb na la nga jug ndax sàppe si mën a defarwaale mën a baaxaale yaakaar naa mooy li gën kon loolu ci tënk mën nañ koo tënk ci noddu ak liqaam bu dee jiite lu baree bari ci suñu dëkk yi dafa mel ne dañuy tàqale diggante kiy jiite ak kiy nodd loolu moo ci ëpp waaye léeg-léeg ngànt am kenn nekk ci jumaa ji nga xam ne mooy noddu mooy jiite loolu it dara nekku ci mën nañ koo jàppe sax tiyaaba ju gën a yokku ci bu fekkente ne ngànt ko waral wala ñàkk pexe waaye li ëpp solo ci julli ci ki nga xam ne dafay jiite mooy lañu waxoon ci am noddukat mooy na xam waxtu wi na amuk farlu it
ba noppi ni muy jullee wax ji nay ànd ak jëf ci loolu dañ ko taamu ci jiite lool. boo naan allahu akbar dañuy wax ne mag ñi daa dañ jullee noo xam ne boo musaan toll fële da ngay xam ci ràkk buñ toll wala ci ban action lañ toll ndax toujours dañuy fexe jëf ji ak wax ji day ànd. liqaamkat yi suñu mag ñi léeg-léeg da nga ko seetlu ci ñoom da ngay gis bu fekkente ne dañuy sëgg allahu akbar gi day gàtt ndax sëgg bi diggante bu gàtt lay jël allahu akbar rek ngay wax. bu ñuy sukki bu ñuy sujjóoti da ngay gis ñu ne allahu akbar nga yëg ne action bu gudd ci lañ nekk fi ne nii. bu ñuy toog xam nga diggante bi dafa gàtt dañ naan allahu akbar rek yem ci bu ñuy sëgg dañ naan allahu akbar yem ci bu ñuy jugaat nga gis ñu mu gudd allahu akbar nga xam ne foo mën di toll da ngay xam fi julli gi toll rawatina ñun ñu bàyyi xel ne moo xam ci jàkka nga nekk wala ci jumaa dañuy am mag ñoo xam ne dañuy nekk seen kër di tollale léegi nag fexe bañ am benn habitude benn aada nga xam ne bu ñu la déggee danañ xam fi julli gi toll am na ci solo mag ñi daanañ def ci bu ñuy toog ba tey am na ñu koy def bu ñuy toog bu ñu julli ba war a taaya dañ naan allahu akbar yëgle nga xam ne loolu xeetu yëgle ne toog la bu ko defee kii ñëw danaan julli gët ci toog lañ toll bu ñu demee bay taaya it dañuy mel ne koo xam ne dañ naan allahu akbar di wan ne allahu akbar yi ñu waroon wax yépp jeex na bu ko defee boo ñëwee wala ngay tollool da ngay xam fi julli gi toll action boobu ci imaam lañ ko taamu bu fekkee fii na nga xam ne lu ci baree bare dañuy jot li yow mi jot li ginnaaw imaam ngay wane fii ak julleem toll baax na ngay def lu mel noonu kon ab jotlikat wala imaam wërta yor benn forme allahu akbar waaye lu muy def rek jëf ji dafa war di ànd ak wax ji war na it di farlu ci njàng mi muy rafet ndax bari na ci loo xam ne jamono moo ko laajoon ak ñàkk ay jumtukaay ak xam-xam bu xaw a jafe waaye léegi ni xam-xam yombe jumtukaay ni mu baree yaakaar naa ne képp koo xam ne yàlla daf laa teg ci jàkka nga nekk roy waaye war ngaa mën a rafetal sam njàngin ba ku ko dégg xam ne lépp rafet na lépp jaadu na kenn du la ci mën a jam ñu xam ne it nekk ci jumaa di ci xëy di ca gontu barab la boo xam ne ñëpp lay joxañ waaye ñëpp lay roy nit ñi lépp loo def ci lu baax dañ lay bàyyee ak yàlla waaye njuumte loo def dañ la koy topp kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci suñuy comportement ci suñuy waxin ci fi ñuy fréquenté ak yeneen ak yeneen ak yeneen xam ne lépp loo def dañ la ciy bàyyi xel bu dee njuumte lépp loo def ci lu baax nag moom dañ naan boppam la ko defal kon loolu ñu ciy bàyyi xel. am na ñaar yoo xam ne it ci ilimaan yi war nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax muy kàbbaru armal muy kàbbar bi ngay njëkk a def ak booy sëlmal ñaar yooyu kenn du ko guddal boo ko guddalee rek mën ngaa yàq jullit ñu bari ndax dañ ne maamum toujours day topp imaam ci li muy def bu sujjóotee mu sujjóot bu rukkooee mu rukkoo bu taxawee mu taxaw léegi nag léeg-léeg mën naa ànd ak imaam defandoo benn jëf imaam yóbbaaleel ko ba mu des ñaar yi muy kàbbaru armal ak sëlmal moo tax dañ naan bokk nañ ci li ñuy xamee imaam jude gi fiq mooy biy def kàbbaru armal da koy gaawal allahu akbar rek lay wax ndax boo fa nekkee naan allahu akbar da ngay gis ku ëppal koo xam ne def na ko bu yàgg toog di la xaar yàq nga ak julleem te yowoo ko bu dee sëlmal tamit asalaamualeykum rek ngay wax da ngay njëkkante ak nit ñi da ngay mel ni kuy njëkkante ak nit ñi ndax boo fa nekkee naan asalaamu aleykum am na ku yàkkamti koo xam ne moom nee na asalaamualeykum ba wëlbatiku yàq nga ak julleem kon loolu ñu ciy bàyyi xel bu ñu jullee ñaari ràkka yi bu fekkente ne julli gi dafa ëpp ñaari ràkka ba ñu war a taxaw bokk na ci ni ñu xamee ne yow li ngay def am nga xereñ te mën nga ko mooy da ngay bàyyi ba taxaw ba say cër dellusiwaat da ngay taxaw ba ne jonn soo ko wax allahu akbar kon daal jàpp naa ne suñu seex loolu mën naa koo tënk bu ko defee li ci matul nga mottali ko incha allah jërëjëf. jërëjëf Serigne Abdou Khadir mel na ni waxtaan bi niñ ko doon séentoo amee na nu kawe njort ndax
niñ ko waxe woon rek ñu ngi doon waxtaan ci noddu ak liqaam ak lu jëm ci wàllu jiite muy ilimaan ji ci boppam. tomb bu ci nekk nag indi na ci loo xam ne yaakaar naa ne doy na sëkk ab bind buñ mën a yóbbaloo. xam naa liñ ci yokk rek mooy ku ci dégg dara su demee mu jiim koo jëfe ndax du lu jafe te sunu aada ci dëkk bi walla dëkk yu xaw a mel ni ñun mooy nodd booluñ ko ci ñuy jàng. nit da koy dégg rek da ngay juddoo ci koñ bi di dégg ñuy nodd ba nga mokkal baat yi bu ko defee noonu nga ko mokkalee rek noonu nga koy yóbbaalee te fekkee ne mën naa am kan ko doon déggee sax léeg-léeg moo am ay njuumte yu muy tàbbi te moom du ko yëg. kon daa mel ne ñàkk jàng gi mooy sabab bi waral yenn njuumte yi. bu ko defee loolu nag dama jàpp ne day liggéey boo xam ne du am fu mu yem dafa war a yaatu daal ñu ko war a séq dafa war a yaatu te jàkka ju nekk ka fay jiite dafa war a am taxawaay bu muy war a taxaw ci biir jàkka ji boo xam ne du yem rek ci su waxtu jilu jotee mu jiitu kabar bu sëlmali daal di jug demaat ci ay yitteem. loolu ci liggéey bi la bokk waaye daa mel ni yëmul ci foofu kepp war naa doon koo xam ne ni day mën a jaxasoo ak nit ñi ndax nit ñi jaxasoo ak ñoom mooy tax nga xam li ñuy dund te boo xamee li ñuy dund kenn ku nekk di nga mën a xam fooy jaar ak moom ba mën koo jariñ boobu nekkee ci lu dul noonu nga mën ko caa génne su nekkee ci lu baax nag nga mën ko caa soññ mu gën caa wi. kon kuy jiite moo xam ci jumaa la wala ci jàkka la war naa fexe ba doon ku mën a jaxasoo ak nit ñi du doon rek ku beru wala ku tëju wala ku naqaree jëflanteel waaye mu nekk ku neex deret koo xam ni nit ñi dañ koy miin ba sax ku am lu ko lënd ci diine sax mu ñëw mën la ko laaj ak laaj bu lu mu niru lu ruqe wala lu ñu rusa laaj mu mën a am ñemeeg ñëw laaj la ko loolu tamit yaakaar naa ne lu mat a bàyyi xel la ci kiy jiite mu war xam ne day jiite waaye day jàngale. niki noonu it léeg-léeg ñi ñëw ci jàkka ji ñi ci ëpp léeg-léeg ay mag la ñuy doon am na ci ñoo xam ne jug dem di jàng feneen mën naa am mu jafe ci ñoom su ko defee yow mi jiite nag yaay fexe ba xam yi ñi gën a soxla ngay fexe ba dañ koy jàngal ci anam ga méngoo ak ñoom man ngay def rek léeg-léeg nga walla fajar gu nekk rek nga jàngal leen tuuti rek du doon lu ñuy bind bu ñuy tëral nii waaye da nga koy wax rek ñu dégg nga ne tey kat dañoo bëgg a waxtaan ci faratay njàpp ñu xam ne farata mooy lan loo xam ne soo ko bàyyee njàpp mi du baax njàpp mi kat lii mooy faratay nangam ak nangam nga xam ne ñaari mbir la ngay tudd bàyyi loolu dañ koy jàpp bu ëllëg nga ñëw tuddaat yeneen ñaari mbir bu ko defee day mujj dañuy xàmmee farata yi xàmmee sunna yi te dañu ubbi ay téere xew-xew bu am tamit nga leen ci jàngale noonu su koor ñëwee nga ci waxtaan ak ñoom ci noonu su tabaski ñëwee noonu waaw xew-xew bu am rek boo xam dañ caa war a xam lu ca lislaam digle nga ko jàngale ci noonu loolu yaakaar naa ne lu mat a bàyyi xel la ci rôlu imaam yi niki noonu tamit imaam bu nekkee ci jàkka it léeg-léeg mu gis ku def njuumte ci ñi mu jiite loolu mën na koo defar waaye na mu koy defaree mooy su noppee rek mu ne mbooloo mi dama bëggoon ñu waxtaan tuuti rek bala ñoo dem baat yu gàtt daal ni kat ci misaal bu gisoon koo xam ne dafa dugg ci jumaa ji di daw ngir bañ ràkk bi daw kii raw ko boo sëlmalee nga ne dama bëggoon ñu waxtaan ci julli kat dafa laaj teey ak dal kon koo xam ne ni yaa ngi julli seeti foo mën di jóge lu mu sori sori doxal ndànk boo agsoon ba ci jàkk sax gis ñu rukkoo tamit doxal ndànk ba agsi ci foo mën a rukkoo nga rukkoo waaye gënut
ngay daw dugg ci jàkka ci ndax loolu da lay xeeñ teewlu gi nga war a teewlu doo ko man bu ko defee moom ki def loolu dana ko xam ki defu tamit dana ci jëlaale ab bind. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu daan jàngale te wax maa baalu aqwaamin yaf'aluuna kada wa kada waaye du ne diw lu tax ngay def nangam ndax boo ko defee rek mën naa léeg-léeg mën naa jóg doon saafara si jur jàng ko. niki noonu it imaamu jàkka yi wala jumaa occasion bu am rek war naa fexe ba profité ci jariñ ci jullit ñi maanaam bu ñu dee takk ab sëy nga xam ne bu dee suñu jàkka yi moo fi faral di ëpp lu mu am soo amee lu mu gàtt gàtt balaa nit ñaa dem nga jox leen lu ñu mën a jariñoo moo xam day aju ci sëy wala day aju seen digg seen borom wala mu aju seen àddina lu mu gàtt gàtt rek nga fexe ba jox la lu ñu bulloo ñu bañ a tase rek takk ab sëy rek daal dem loolu tamit yaakaar naa ne loolu mat a bàyyi xel la su ngénte amee tamit noonu soo tudd see doom bala ñuy dem nga wax ak ñoom lu leen mën a jariñ ndax lañ fi mën a wax bari na loo xam ne day am rapport ak ngénte li mu doon lu gàtt rek loo xam ne du yokkaloo nit ñi benn minute wala ñaari minute rek doy na sëkk bu ko defee dañ koy mën a yóbbaale. niki noonu it lu am solo te mat a bàyyi xel mooy sàpp yi day am ñoo xam dañu jàpp ne sàpp yu jub amul solo daal daanaka bokku ci julli gi wala daal jëru sonn te yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci wax dafa am solo waaw dafa ne bu fekkee ne seen sàpp yi du jub rek yàlla day féewale seeni xol kon li fekk sàpp yaa ngi ñàkk jub rek yàlla di féewale xoli julli ñi te loolu dara jëru ko loolu nag imaam bi mën na cee taxawaay bu am solo wala noddukat bi bala ñuy julli mu ne nañ jubante sàpp yi wala mu xool ba xam am na fu jagut mu fexe bu lépp jag loolu daanaka juróomi seconde rek xaj na ci su ko waxee rek mu doy sëkk nañ jubante sàpp yi rek bu ko defee ñëpp dañ ko xam day mujj sax du ko jar mu koy wax loolu tamit yaakaar naa ay solo yoo xam ne ni dañ koy woyofal te fekk na ci am solo la bokk. niki noonu it noddukat bi ni ma ko waxoon léegi bu fekkee day def luy niru njuumte imaam bi jiite yaakaar naa moo gën a gaaw ci mën koo jubbanti ci keneen yaakaar naa ne imaam bi nga xam ne moo nekk ci kanam bu gisee ne buy noddu da am na barab boo xam ne na mu koy waxee du noona mën na ko bàyyi ba ñu nodd mu woo ko waxtaan ci ak moom ci barab sàngam bu ko defee mën na ko ca jubbanti ba loolu dana mën a saafara wute anam gu jàpp ne lay doon kon yaakaar naa loolu tamit ci rolu imaam yi la bokk ñu bàyyi xel ñi ñi jiite lu ñu gis ci njuum dañu fexe xool nuñ ko lijjantee ba loolu mën a jaar yoon la ñuy mujj rek mooy ci wàllu nodd yaakaar naa li ci nekk ci ay ngëneel te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko loolu doy na sëkk ndax wax na ne ci xadis bu wér boo xam ne dane law yaalamu nnaasu maa fi nidaai wa safi l awali summa lam yajidu illa an istahamu alayhi lastahamu alayhi maanaam bu fekkoon ne nit ñi xam nañ li ci noddu yool bi ci nekk ak daraja bi ci nekk kon dañ koy tegoo bante maanaam soo waxtu julli jotee wala jàkka ji ku fi war a noddu ñépp a ñëw bëgg a noddu kenn du ko nangoo bàyyi sa morom ñu ne ko léegi nañ ko tegoo bante ku bant bi dal si ko nga ñëw noddu waaye nit ñi xamuñu ko ne waxaan na ba tey ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ñaanal yàlla njéggal képp kuy noddu waxaan na tamit kuy noddu lépp lu ko dégg rek da koy seere ëllëg bu dee nit la da koy seere bu dee jinn ju dégg mu noddu la bu ëllëgee da koy seere ci kanam yàlla kon loolu yaakaar naa ne doy na sëkk ci ngëneelu noddu kon ñu jàppee ne noddu daal dafa bokk ci yu am solo yi daal bu ñu jàppee ne rek da doon loo xam dañ koy teg rek jox ko kenn nit mu yor ko noonu rek wala nit ki am na daraja boo xam ne àgg fa foo xam ne wër noddu xaw na weesu ci moom
ñëw Madinatul Munawwara bi mu ñëwee Madinatul Munawwara moom Seydina Bilaal ci lañ ko jox ndigal ci mu noddu keroog bi mu noddee waa Madina gépp dañoo génn ñëpp di jooy mel ne jamono yonente bi alayhi salaatu salaam dafa dikkaat loolu li muy wone rek ginnaaw bi mu noddaatee Seydina Omar moo fi demaat Saam digal ko ngir mu noddu te booba itam saxaaba yi mu àndaloon ñëpp a jooy Seydina Omar ci boppam sax da doon jooy ngir atmosphère bi mu indi boo xam ne ca jamono yonent bi la woon bi mu delloo si waat kon loolu day wone solo soo xam ne noddukat am na ko kon ñun noddukat yi waruñoo jàppe suñ bopp nit ñoo xamante ni bi nit ñu doyadi la ñuy doon dañoo war a jàppe suñ bopp nit ñoo xam ne ñi taxawal diini ci lañ bokk waaw loolu itam mat naa bàyyi xel waruñoo doon ñu woyof ci kanam nit ñi waaye dañoo gàddu lu am solo ci lislaam te it mu bokk ci li gën a baax ci diine loolu dañ ko war a jàpp waaye buñ jàppee am noddukat yow ci sa bopp nit ki dañuy jàpp ne dañuy wax ne maanaam aw uude ni mu la gisee rek la lay ëwale ñun noddukat yi buñ jàppee suñ bopp ñoo xam ne ñu woyof la ñuy doon nit ñi dañuy woyofal fekk ni ko suñ Cheikh waxee léegi nodd moom mbir la moo xamante ne bi ñépp a ko war a def ni mu ko waxee léegi joxe na ci misaal boo demee Madinatul Munawwara ca jàkk yonente bi alayhi salaatu salaam da ngay gis ñoo xam ne ci université yi gën a kawe la ñuy jàngalee waaye bu nodd jotee dañuy bàyyi seen liggéey yooyu ñëw di nodd kon loolu itam misaal la ci ne nodd moom yitte la joo xamante ne bi ju kawe la te it lislaam da ko bàyyi xel jox ko daraja joo xamante ne bi ju kawe la kon kàddu yooyu lañ ci bëggoon a sànni rek di sant sëñ Cheikh ak sëñ Abdou Khader ci waxtaan wu rafet wi nga xamante ne bi yëkkati nañ ko ci mbokk yi kon dañuy joxaat sëñ Cheikh kàddu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Hassan yokk gi am na solo lool yaakaar naa rafetlu nañ ko lool kon xam naa bala maa jox sëñ njiit yi bu ko defee mu tegal ñu noddu ndax ginnaaw duñ doon waxtaanee ci noddu ak li ci aju bu ko defee mu tegal ñu bind ñu ci benn misaal boo xam dañ koy diglu léegi bu ñu ko digloo ba noppi nag danañ ko mën a méngaleeg li sëñ Abdou Khadir doon wax di ko leeral ci noddu yaakaar naa kon loolu am nañ solo kon buñ jàngee atte yi ba noppi nag jëfe gi mooy des jëfe gi nag faaw ñu def ko ñu gis bu ko defee ci la ñuy mën a tàggatu ndàgg ba lépp ñëw kon bala ma koy jox rek loo xam ne doon naa ko bëgg a wax sama xel ci génn mooy buñ dee fas ab sëy ci jàkka imaam bi dafa war a am na yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la mooy doo toog jàkka rek ay nit ñëw ne la mayeel diw ak diw rek nga daal di fas te doo gëstu ba xam ndax ñooñu ñu war a ànd lañ wala déet yaakaar naa loolu léeg-léeg ñu woyofal ko mu jur lu rëy rëy ñaar ñu ñëw ñoo xam ne xamoo leen ak boo leen xamoon sax nga laaj ba xam ndax ñoom ñaara war nañoo mën a ànd wala déet seenu mbokk nu mu demee ndax ku jigéen ki mos naa nekk ci buum wala mos a nekk ci buum ndax fi mu nekk ni mi ngi ci ak buum wala nekkul ci ak buum ndax ku góor kii mi ngi ñeenti soxna ba mën ko waru koo mën a jël wala ak guur foofu war na ko mën a jël ndax moom ay mbokk lañ wala déet ndax léeg-léeg ñu gis te lu am na fi bu yàggul lool at yi ci ginnaaw soxna soo xam ne waajal nañ ko bañ ne tey jii lay war a war ñu door a xam ne ndeke ñoom ñaari wuruñu mën a ànd xam ne jël nañ bagage ba noppi moom waaw xam nga loolu doy na war xam ne jël nañ bagage boo yëgle ko ba day war tey yaakaar naa ci ngoon bi lañ door a xam ne kat am ku ñu leer na la diw mi ak diw mi de bokk nañ nangam bañ ko xoolee ñu waruñu mën a ànd ci sëy ñu mujj bàyyi loolu xam ne ca sens lañ lijjanti keneen ku fa mën a nekk mu nekk xam nga loolu leen metti na te loolu ñàkk tey moo koy waral buñ gëstu woon ci njëlbéen gi rek loolu yëpp daaw kon ñoo yaakaar naa imaam bi war na ci bàyyi xel am na ñoo xam ne boo leen laajee nag dañuy mer moom loolu day am ci nit ñi ndax dafa am ñu metti ñaar ñu waajal seeni mbokk bu ñu dañu leen di may boo leen laajee ay laaj am na laajum boo leen ko laajal da ngay gis ne seen kanam day soppeeku waaye nag yaa xam li nga war a def yaakaar naa suñu fàllu Sëñ Abdou Khadir am na ci yum ci bind yoo xam ne daanaka moom matal te doy na sëkk
yaakaar naa loolu it ku ko ci mën a gàddee dana la dimbali bala ngaa takk ab sëy nga laaj yooyu waaye yow yaakaar naa du ko mën a dox ci imaam yi am na solo loolu ndax léeg-léeg nga ñëw maye ñaar ñoo xam ne sax koo xam ne sax du nekk ab jullit far tey doo ci xam dara waaw yaakaar naa yooyu mën lay bàyyi xel kon ñu déglu seen jiili ginnaaw ba dina waxtaanee ku ko soxla it bu jokkoo ak seen jiili rek dana ko mën a jox ci clé wala ci whatsapp bu ko defee dana ko mën a teewluwaat bu àggee ci kër bu baax kon dañuy déglu nodd gi dellu si waat ci jotaay bi incha allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. waaw jërëjëf Serigne Abdou Khadir ci nodd googu muy dégtal yaakaar naa am na solo lool te méngoo na ak ni nga xam ne noonu lañ doon jàngale léegi xam naa bu fekkee jataay bi it am na ku mën a ñëw nodd yi dana ci baax xëy na ginnaaw looy ab son la boo xam dañ ko doon diglu bu ñu amee
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله macha allah waaw kay jërëjëf waaw kon bu ñu teewloo noddu sunu mbokk moomu gis nañ ni sàmmonte naag li ñu doon wax xëy na li sëñ bi doon wax rek lu ci bari ci noddukat yi ñu ko bàyyi xel mooy ashadu an daa mel ni bi ñu waxtaan ci biir woon dafa dañuy jël masque ak néegi yóbbu ko ci laam gi wax ashadu al yaakaar naa soo bi ñu teg sax daa mel ni moom it daa mel ni an la ko daa mel ni xam naa loolu lañu far dañoo far wéyee loolu daa mel ni waaw ay ashadu al dañ ko ci li ñu tudd idgham mooy dañu jugal masque néegi ci nun gi yóbbu ko ci laam gi rek ashadu al waaw waaye moom am na solo lool macha allah kon ñu digluwaat geneen rek ndax lépp rek day gën a wane ne kii bi am na solo rek waaw. Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah hayya ala salat hayya ala salat hayya ala falah hayya ala falah أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة على الفلاح قد قامت الصلاة والله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
jërëjëf moom xam naa liñ ci seetlu du bari xam naa li ci gën a am solo ñu seetlu ko rek mooy mu doon mag ba noppi di sàmmonteeg lu bari ci nodd loolu xaw naa jafe te loolu macha allah jéegu bu am solo la xëy na loolu ci gone yi lañ ko doon séentoo waaye mag mu mën a nodd ba noppi nga baat yi leer mu sàmmonte yooyu wax dëgg yàlla loolu am na solo lool. xam naa li ñu kii rek mooy Chine rek mooy xaw a des h yooyu xëy na ku ci kii ndànk-ndànk rek dina ñëw mën a tàmbalee mën ràññeele xa ak a xayya alal xayya a xa ak a ñaar yooyu bokkut boo ko kii rek di nga ko mën a ràññee incha allah xam naa bu dee ci liqaam bi tamit léeg-léeg ni ñu koy baralee léeg-léeg dana la jural nga tëb ay xaraf fi mu ne ñii liqaam ñu bari xayya ala salaati dañuy wax rek dañuy wax yaa alal falaax boo ko dee seetlu fi mu ne ñii liqaam ñu bari na xayya ala salaati yaa alal falaax dañuy wax dañuy tëb xàgge xayya ala salaati xayya alal falaax léegi nag koy waral mooy gaawal bi waaw xad xaamati salaati tamit ñu koy wax bari na xad xaamati salaati xad xaamati salaatu xad xaamati salaatu allahu akbar allahu akbar loolu bari na ci ñu ci dal léeg-léeg kon ñu dégluwaat benn rek xam naa jataay bi sax mooy xaw a xat ne kon bu yaatu woon ñëpp dañuy feeñal seen yéene waaye yaakaar naa bu ñenn wax joxe misaal rek dañu mën a yóbbaale ñi des ngir wane rek ne li ñu doon waxtaane am na njariñ daal loolu rek lañu ci jublu bismillah allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala al falah hayya ala al falah allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar wa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbar la ilaha illa allah tabaarakallah jërëjëf xam naa daal ni ñu ko doon waxee léegi rek xëy na léeg-léeg maxaari bi mooy kii rek waaye wax dëgg yàlla joxeen wu rafet na te tey na amul yàq maxaari yi nga xëy na day doon loo xam ne lu ñuy
tàggatu ndànk-ndànk la ba mu ñëw rek waaye macha allah wax dëgg yàlla joxe gi am na solo lool te lii lañu doon séentu daal wala jàpp nañ ne jataay bu dee am rek bu yàggee lu bare bari dana saafaraw ci li ñuy jàmbat ci lenn ci noddukat yi kon yaakaar na waaw yaakaar naa kon niñ ko waxoon léegi rek su waxtu yaatu woon ku nekk day ñëw barkeelu noddukat bu nekk ñëw noddu ñu déglu la ndax ak defar lañ ci jublu rek ndax jàng ak jëfe ñooy ànd suñ jàngalee bu noppi il faut ñu woo ñenn ñu pratique ñu xool ba xam ñenn genn ku lañ ci am waaye dañu gis moom mooy wane ne jéego bu solo ba am solo am na ci wàllu nodd gi kon yàlla na gën a jëm kanam ñu ngi dolli bu baax di sant nag suñu mbokk yi nga xam ne ñoo amal jataay bi di daayira muqaddamatul xidma suñu mbokk yi nga xam ne tamit ñoom la ñu woo ñu dagg seen yitte yëpp ñëw te xam ne li ñu leen di woo njariñ rekk la ndax luy gën a defaral liggéey bi la gën koo yéwénal gën koo sellal ñoom tamit ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw jóge ci ay barab yu wuute ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu daayira bi di leen gërëm di ñaan suñu borom mu barkeel liggéey yi waaw bu ko defee it kenn ku nekk jataay bi na fi bàyyi numéro boo xam dina am whatsapp su ko defee dina leen yónnee nodd gi ñu doon teg léegi ma leen yónnee tamit waxtaan wi nga xam ne moo fi jaar léegi bu ko defee bu ngeen àggee gën koo mën a teewluwaat dana gën a am solo waaw kon ñi ngi sàkku rek ku fi toog rek na fi bàyyi numéro boo xam am na whatsapp bu ko defee sëñ ji li mu yoree liggéey bi dana leen yónnee lu aju ci waxtaan wi lépp kon yaakaar naa loolu moo doon jotaay bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen joxaat dox daje beneen jotaay rek incha allah ci kanam boo xam day jëm ci liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.